bokk yi ñaareelu xaaj bi nga xam ne bëggoon naa ko waxtaane tey tolluwaayu màggalu Tuuba ak ñi nga xam ne ñoo di nguurug Sénégal. ñoom day jàmbaar lañu lool wax dëgg yàlla, ndax nag nguurug Sénégal googu ci lay njëkkee di leen soññi ci ñu gën a farluwaat seetluwaat bu baax a baax fi ñuy teg seen tànk, seetluwaat bu baax a baax seeni wax, seetluwaat seeni jëf, seetluwaat seeni jëflante, ngir xam ne koo xam ne ba nga daataan feeñ jamono lañ la bañ, bi nga feeñee jamono ñu continuer di la bañ, ngay màgg ñu di la bañ di la xeex ba sunu borom samp la jiital la ñu continuer di la xeex. kon day mel ne danga judd ci biirub xeex, màgg ci biirub xeex ba ub làmb ji, boo tekkee sag laxasaay ci xeex lu la xeex mayoon xeex dana la ko xañ. lii de bëggoon naa Bassirou Diomaye Faye dégg ko, bëggoon naa monsieur Ousmane Sonko dégg ko, bëggoon naa gouvernement bépp dégg ko, te bëggoon naa ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko ñoom ñëpp ñu dégg ko. bu nu ñëwee ci wàllu diggante gouvernement bi ak opposition bi, ñoom day wax dëgg yàlla jamono jii nu toll li feeñ ci ne def nañ ko ci ay njombe ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite woon tàmbalee ca 1960 ba daaw bi ñu jotee ci nguur gi, ñooñu li ñu fi yàq te mu leer naññ ku làmb daj ko ku xool gis ko, waroon na leen a doy gàcce ci ñu taxaw ci mbedd mi di yëkkati kàddu di jéem a sikkal ñi nga xam ne dañuy doog a jot ci nguur gi, nga xam ne bu ñu doonoon gone guy doog a juddu féreguñu saxum saw, te li ñu fi la jël lijjanti woon ko waroon naa doy ci ñoom sëkk ay mbir. te dara nag nit ñi fàttewuñ ko fi ndax lépp barki Dembo Njaay rekk la. kon nag loolu war naa tax gouvernement bi gën a góorgóorluwaat ci xool li muy def. waaye son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, monsieur Ousmane Sonko premier ministre, monsieur El Malick Ndiaye ak ñi leen di jàppale ci gouvernement bi, man day bu ma sañoon da ngeen fàttaliku cadre ya nga xam ne ñoo àndoon ak yéen tëgg projet bi, da ngeen leen fàttaliku di leen woo di dajewaat ak ñoom di waxtaan ak ñoom. bu ngeen ko mënut par ayu bis di ko def par weer wala par ñaari weer, ngir di suuxat seeni xel, di dalal seenum xel, même bu fekkee ne mënaguñoo falu, bu ñu leen wooyee gis leen, jot leen, bu ñu leen seet see gis leen. te it nag ngeen di leen sagal ci ku ci am aw xew ngeen fexe koo seeti. man dey bu ma sañoon kàngam yi nga xam ne dañoo nekkoon ci réew mi doon xeexle Pastef, booba kenn ñemewu leen a tudd ba ñu leen daan jàpp di leen tëj, ñenn ñi ñu xañ leen seeni liggéey, ñenn ñi seeni bokk xeeb leen, da ngeen leen fàttaliku, di leen nemmiku, di leen sagal ci seen biiri bokk. bu fekkee ne da ngeen a siir sars wala ngeen xat ba mënu leen a fàttaliku ñooñu, jaadu woon na kuréel gi leen saytu te gën leen a jege di leen fàttaliwaat ñu mel noonu. man na ma waat ci yàlla ne néew na ci ñoom koo ci xam ne am naa la sama téléphone itam bu ngeen ci duggoon du ngeen gis ci ñoom kenn numéro téléphone am. waaye nag man day bokk yi am na jamono yoo xam ne Tuubaa gii ñi fiy jàppale Pastef boo ci génnee Serigne Cheikh Thioro génne ci Bara Ndiaye, ñoom yàlla dogal na sax falu nañu, da nga tudd Serigne Assane Mbacké, lu ne daj na ko, jàpp nañu ko, tëj nañ ko, saaga nañ ko, tuumaal nañ ko, metital nañ ko, lu ñaaw lu ne wax nañ ko ko, lu ñaaw lu nekk def nañ ko ko. bokk yi Serigne Assane Mbacké matoon naa fàttaliku
matoon naa sédd ab cër. doomi sëriñ Mouhamadou Diouf Lambaye jooju sëriñ Moustapha Diouf Lambaye xeexam ci biir Touba mat naa fàttali ko bu baax a baax. ñooñu bàyyi leen xel bokk yi. waxuma nag sëriñ Cheikh Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khady Mbacke ca Darou Mouhty kooko sax xëy na yéen a ngi koy nemmeeku ji waaye ñoo ñii tey nga xam ne ñoo porté woon combat bi di ko xeex ak xale yi ñu daan jiital daan ànd ak ñoom bu ngeen leen bàyyee ba déggatu ba bu ñu soxlaa ministre duñ ko jot bu ñu amee aw xew duñ leen fa gis bu ñu amee soxla suñu war a faj yem ca ak ñëpp ku yemale lu yemul da nga gënalee su ma sañoon da ngeen góorgóorlu ci fexe ba seen niti démb yi ngeen jox leen ay cër seen niti démb yi ngeen fàttaliku leen te ñu fàttaliku ne Lat Joor Ngoone Latiir ba mu demee Ñooro fekki Maba Jaxu xeexle ko fa ba foofa nooy nepp mu retourné jaar Siin bombardé ko continuer ñëw Kajoor installé wu waat yeesalaat ak noteelam di falaat ay kàngamam ka ko gënoon a jege di doomi ndeyam di bras droit am nekkoon ki nga xam ne moo nekkoon ñayu xareem ba saytaane doxee digganteem ak moom la ko indil fitna ca la juddoo waaye day maami jàmbur te bëgguma dugg ci loo xam ne weesu woon na waaye nag la ko waral lépp mooy xañ nitub cëram nit kët ku ko xañ ab cër moom it mën na laa xañ ab cër nit da nga koy sédd cër ba nga xam ne am na ko nit nag bu ànd ak yow di xeex ba suñ borom dogal nga falu waru ko fàtte kon maa ngi ñeen di ñaax ne bu leen fàtte xale yi nga xam ne ñoo doon xeex guddi ak bëccëg xale yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ñoom lañu xañ seeni place xale yi nga xam ne ñoom lañu yàq seenum njàng xale yi nga xam ne ñoom la ñu doon tëj bu kenn dox seen diggante ak ñoom dëkk yi ngeen di dem léegi kilifa yi ngeen fay fekki am na jamono yoo xam ne dañoo tëjoon seeni bunt mun leen a dem ba àgg ca ñoom te bu ngeen xoolee ci image yi léegi bu ngeen demee ci wetu sëñ ba ñi ngeen fay fekk bi ngeen di wut réew mi mënu leen kenn ci ñoom ku leen mës a gis ñu wax ñu seereel leen lu rafet wala ñu seere seenu dëgg mbaa seenu njub loolu bari wutoon kon loolu war ngeen ko bàyyi xel te it ngeen fàttaliku ne yoon wi day léegi dafa am ay pàcc yu bari jamonoy sëriñ Cheikh Mamadou Moustapha genn kilifa rekk la yoonu murit amoon lu mu wax lépp lu ay soxla ci xalifa bi nga koy wax xalifa bi moo koy wax ki fi nekk njiitul réew mi moo xam gouverneur lay doon wala président de la république lay tudd jamonoy Cheikh Mamadou Fadal lépp lu waay soxla ci yoonu murit sëriñ Fàllu nga koy wax sëriñ Fàllu moo koy wax président de la république ba ci jamonoy sëriñ Abdou Lahad bi ñu tàmbalee di jéem a xaajale mbir yi di def ay mbir am na fi bor yoo xam ne sëriñ Abdou Lahad a ko fayoon siiw na lool te booba la ca ay politique ñëwoon fexe ba kenn ku nekk ñu ber la am ñuy leb ci turu yoon wi am ñuy leb ci seen turu bopp am ñuy def nangam ak nangam ba sëriñ Abdou Lahad yëkkati woon ca kàddoom yaakaar naa ne ku dem ci waxtaan sëriñ Abdou Lahad yi di nga ko fa fekk waaye léegi dafa dem ba mel ne yoon wi kenn ku nekk da ngay sa kilifa ak bopp kër gu nekk jàpp ne moom mooy xalifa boppam donte ñoom ñëpp sax ñi ngi ci biir kilifteef gu mag gi waaye président de la république monsieur Ousmane Sonko maa ngi lay yégal ne bu fekkee ne da ngeen di def su ngeen ñëwee rek yem ci xalif bi daal di tourné waat nemmikuwu leen ñi ci des waxtaanu leen ak ñoom loolu de bu ma sañoon du ngeen ko def di ngeen yaatal seeni jéego ci nemmiku buntu kër yi njabooti sëriñ Tuubaa yi xam ne sëriñ bi am na ay bunt yu fi nekk kenn ku nekk ci ñoom jokku leen ko ngir ku nekk ci ñoom dafa wuutu doomi sëriñ Tuubaa am ay rakkam taalibe sëriñ Tuubaa yu bari ak seexi sëriñ Tuubaa nekk ca gannaawam mbooleem buntu kër yi njabooti sëriñ Tuubaa yépp kenn ku nekk ci ñoom mbooloo nga jiite yoo xam ne dañoo jiite ay mbooloo ñooñu ñëpp nag boo mënta dem jox leen itam dem fa di maslaa ak ñoom dafa am solo lool ngir jote
dafa war a jiitu joote lu am solo la. mbokk yi maa ngi leen di xamalaat yéen waa Pastef tàmbalee ci monsieur Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy président bi ak ñëpp ñu ko ciy jàppale. ak garab day bu fekkee ne dafa naat lool am bànqaas yu gudd bànqaas ya gudd lool peer bi sori kaw bànqaas ya gudd car ya bari xob ya naat sëq lipp meññ ba dis gann bu fekkee ne amul reen yu dëgër yu ko téye ca suuf su ngelaw agsee day buur garab gi daane ko lu leer nañ ñi la leen di wax. dama ne ma baamtu ko garab gu baax bu saxee peer ba sori kaw mooy li commencé ci suuf ba ca datt garab ba ca car ya bu soree kaw wànqaas ci garab ga di wànqaas yu gudd wànqaas bu nekk car yu bari sax ca car ya sëq lipp ak xob fees dell ak meññeen garab ga yan ba day diis bu ngelaw agsee bu fekkee reen ya dëgërul su ngelaw agsee day buur garab gi daane ko su ko bëmaxee mënu koo daanee day fàq bànqaas yi dañuy daanu bàyyi fa garab ga mu mel ne xer su mënta fàq bànqaas ya day yëlëb meññet ma nekkoon ca garab ga day yëlëb lépp mu daanu tuuru ci suuf. loolu nag tiit naa ci parti Pastef bi. Pastef amuñu benn base politique amuñu benn politicien bu dul Ousmane Sonko amuñu benn politicien bu dul Ousmane Sonko amul kenn ci ñoom ku am base bokk yi loolu wóorut mooy garab goo xam ne amul ay reen lii nag mooy dëgg. man nag ñaanuma leen jël voyant siwuma leen sàkkuwuma ñu defal ma dara waaye dama leen a bëgg te yàlla tax ma jàppale leen te yàlla tax te ànd bi may ànd ak yéen itam liggéey bi ñuy def ci réew mi ngir yàlla rek moo tax ma di ko wax. waaye nag bëggoon naa ñi nga xam ne ñoo nekkal Pastef ci régions yi ci département yi ci communes yi ñuy dem ci bu nit faatoo ñu dem jaale ji ko bu fekkee ne am na ko wopp ñu seeti ko buñ ko mënee faj ñu faj ko bu amee ku nekk ci ay jafe-jafe ñu xalaat nuñ ko ci mën a dimbalee kenn ku nekk ci ñoom jéem a saytu organiser jigéen ña nga yor organiser ndaw ña gaaral ko état jàppale leen ci ñu jàppale leen ñu mën a wéy. waaye bu ngeen ne xale yi rek la ñuy wutal am xëy yemale xale yi leen daan xeex ak ñi leen daan xeexal da ngeen a yemale lu yemul te ku yemale lu yemul da nga gënale. c'est Bassirou Diomaye Diakhar Faye bul bëgg a yemale mukk sénégalais yi ba yemale ki la doon xeexal ak ki lay xeex yemuñu boo leen yemalee da nga gënale. monsieur Ousmane Sonko bu leen yemale mukk ki leen doon xeexal ak ki leen doon xeex ku ngeen ko defee day da ngeen a yemale lu yemul te ku yemale lu yemul da nga gënale. bëggoon naa day ngeen yaatal seenu dégg di déglu nit ñi te bàyyi xel ñépp di teppi lettre yi di ko jàng di may audience nit ñi di dem ci base bi di leen gëstu. am na njiitul réew lu xereñ lu fi nekkoon loo xam ne amoon na ay conseil technique amoon na renseignements généraux waaye daf doon def dëkk bu mu dem tànn fa kenn koo xam ne mbokkum nit ñi lay doon boroom xel mu rafet lay doon ku nekk ci biir xolu askan wa lay doon mu fexe ba jox ko ndombal tànk loo xam ne lépp lu xew ca dëkk ba dana ko yëgal te da ca daan taamu yit ne kooku du jàng kooku du nekk cadre boo xam ne day nekk koo xam ne boroom xam-xam boroomi lijaasa lay doon ci mbir ya waaye dina ko xamal nag Sénégal loolu nag lu am solo woon lu mat a bàyyi xel. màggalu Tuubaa gi nuy dëgmal ministre bi nga xam ne moo yore wàllu ndox mi ñëwoon na fi liggéey bi mu liggéey ci ndox mi ci assainissement wax dëgg yàlla bu fekkoon nañ fi lu mel noonu tey buñ ci dollee lu toll nii ndox du taa Tuubaa bay lëj li waaye nag liggéey na ci liggéey bu am solo ndox mi ci biir kër yi de mi ngi ci kër yi waaye ndox mi nekkoon ci mbedd yi moom ndox mi yépp génn nañu mbedd mi te diir bi nag yàggul. gis ngeen li mu digewaat ci autoroute de l'eau yi nga xam ne war na tugg Touba li ñu digewaat ci ay barabu liggéeyukaay yu ñu war a def ci dëkk bi li mu digewaat ci fas ko yéene ànd ak sëriñ bi ci université bi ak ci jumaay Touba ji ak ci mbooleem ndigali sëriñ bi. waaye li ma bëgg a mujje ci fànn googu moo di ministre bi nga xam ne moo yore wàllu commerce ñëw na barki démb Touba ñëw na ba marché Ocass maa ngi nuyu Sini Dieng di nuyu
waa ACIS waaye keroog bi fi ministre bi ñëw xam nga màggal gi dafa am yoo xam ne moo ca gën a yaatu gannaaw ndawal gi la ca gën a lañ mënta ñàkk mooy diw. wax dëgg yàlla diw yëguma ko yokkoom diw am na te yokkuwul manquéwul diw yokkuwul manquéwul poobar ak laaj yokkuwul manquéwul ci li ma dégg waaye nag dafa am yaar yoo xam ne daa mënta màgg ci màggal gi vermicelle itam ak macaroni ak petit pois yokkuwul wàññikuwul manquéwul waaye nag soble daanaka nu ndawal gi toll rek lu ni toll ci ab xaajam wala ñeenteelu xaajam mooy ànd ak ndawal gi daanaka rek boo toggee fukki kilo yi ndawal da nga bëgg lu mu néew lu 1 kilo soble wala lu ko ëpp kon li ñu war a soxla ci soble bari na. bi fi ministre bi di ñëw ba ñuy wax ne soble du manqué soble mbay bi téye nañ ko tolloog ñetti fan ci ginnaaw saaku soble mi ngi woon ci 6000 francs maanaam junni ak ñeenti téeméer mëtagul une semaine. ñu wax ne soble soosu it commerçant yi xamal ko ne ko soble si dana doy ba ministre bi téye soble si war a bàyyi ko bitim réew ngir bëgg sénégalais yi jënd soble si nga xam ne moom la sénégalais yi bay loolu day lu baax la ndax mooy bay dundee te loolu la ñu doon ñaan waaye bi fi ministre bi jógee ak léegi nga xam ne ñeenti fan la matugu ko soble boobu doon jar 7000 francs tey jii may wax ak yéen ajjuma juróom-ñetti fan ci weeru août 2025 bi ma laajee démb soble mi ngi woon ci saaku junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñaari junni bi ma ñëwee Mbàkke tey am na ñoo xam ne wóoruma waaye junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñaari junni moom ku nekk ca pakku soble ba laa woo ko fa nekk mu xamal ma ko client yay jënd sax maa dégg ci sama nopp bi ñu leen di wax prix yooyu maanaam saaku soble moom démb dégg naa ko ca marché Ocass ñaari junni te nag dégg naa ni ëpp na ko am na ñu ne ma ñaari junni yooyu tegal na yow ministre bi nga xam ne yaa yore waat fàll koogu na la wóor ne commerçant yi bu ngeen leen bàyyee ak askan wi danañu bloqué soble si yóbbu ko ci ñetti junni wala ñeenti junni ngir saboter seenub liggéey ndax ñu ci bari ci ñoom seeni mbir kenn mënu ko lijjanti ñenn ñi dañuy daal di jënd soble si stocké ko denc ko pour bëgg ko jaay prix yu seer te pourtant yéen téye ngeen soble si ba nga xam ne soble si duggul man day bu ma sañoon di ngeen fexe ba soble soosu ngeen indi ko gaare ko exposé ko rangale conteneur yi ba nga xam ne bu gaa yi yokkee soble si ngeen wàññi soble si yéen jaay ko ci prix yoo xam ne dina gën a yomb waaye bu ngeen bàyyee commerçant yi ak taalibe yi danañu leen jaay saako soble ñetti junni wala ñeenti junni wala juróomi junni ci màggalu Tuuba te bu boobaa ñi nga xam ne seen lu ñaaw du ngeen def lu rafet ba ñu gërëm ko te lu ngeen def ci ab safaan lu mu tuuti tuuti ñu yàq ci seenub der donte yërmande ngeen ci bëggoon maslaa nag maam Abdul Aziz daana wax naan du ma nangu ko ma ci maasale waru leen a bëgg njariñul baykat yi ba teg lor wala ngeen bëgg njariñul commerçant yi bay teg lor askan wi nga xam ne dañoo war a màggal soble si nag nar naa yokk lool jóge na ci junni ak ñeenti téeméer ba ñëw ci ñaari junni ñëw ci ñaari am na ñu ne ñaari junni ak ñeenti téeméer ma ngi koy dem bu ngeen moytuwul dana dem ñetti junni wala ñeenti junni baa mu ëpp ko te wóor na ma ne bu ngeen bàyyee clients yi commerçant yi ak nit ñi bu nit ñi ñëwee jënd si soble dina manqué goo xam ne gii yàqkat yi ci soble la ñuy jaare yàq lépp lu ngeen def ci biir màggal gi loolu nag man yéenewu ma leen ko bu ma sañoon di ngeen ko teel a nemmiku te lijjanti lu tax soble si ñëw te lijjanti lu tax soble si yaatu tey déglu ñi ngeen war a déglu te bañ a fàtte seen niti démb te xam ne koo xam ne ku xew mu ànd ak yow xew bala nga xew mu bala ki la jàpp ngir yàlla ak yonent bi jàpp la ngir bëgg la sopp la wuulu la yaakaar la jaayanteeg yow ngir ngeen ànd liggéey réew mi waroo ko yemale mukk ak ki nga xam ne say ñaawteef rek lay xool ak say manqué ak say rëcc-rëcc lii nag lu tuuti la ci lu bàyyeekoo ci lu bari maa ngi leen di sant di leen gërëm